Internautes, bonsoir et bienvenue sur la IM Télé International Média TV mbokk yi xarit ñuy am mbégte bu baax a baax ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé tey nag ñuy am mbégte kontaante ñëw ak yéen tey seen émission bi nga xamante ni moom mooy taxaw seetlu nag boo leen ko déggee nag yàgg ngeen ko seetaan xam ni muy demee ba tax na saa su nekk comme ni ngeen ko xamee dañ ci ànd ak ay célébrités yi nga xamante ni si actualité la ñuy waxtaan tey nag ñuy dalal doomu banlieue bi ñuy dalal tey mbokk yi xarit yi nekk ki nga xamante ni ñi ngi ko gën a ràññee ci li nga xamante ni moom mooy métier bi nga xamante ni moom lay def muy wàllum fecc mais bokk na aussi tamit ci métier yi nga xamante ni gis nañ ko actuellement nii mu koy yëngal bu baax a baax muy ci wàllu téléfilm mbokk yi xarit yi tey ki ñu dalal suñu plateau saa su nekk dañuy am mbégte bu baax a baax ak kontaante di ko dalal suñu plateau muy ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala l'enfant de la banlieue ñu bàyyi ko rek mu nuyoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy internet IM Télé su ko defee mbokk yi xarit yi ñu dugg ci waxtaan bi taxaw seetlu la ñu wax nag fii ci IM Télé Aziz maa ngi lay nuyu. ziar naa la daam. ma bàyyi la nga nuyoog internet yi. waaw salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa àddina salaamaaleykum monde entier maa ngi nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee di leen ziar di leen baalu àq di nuyu waa banlieue bi ma jógee muy Pikine ginnaaw raay bi nga xamante ne tey jii bu ma demee ba dégg Aziz Dabala alliance Kelz ñoom ñoo ko waral maa ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di gërëm Sénégal gépp di rafetlu tamit invitation bi daam di kontaan ñëw IM Télé parce que xam naa ne jafe woon na booba léegi ñu ngi koy programmé mais yàlla teel a ko dogal te macha allah xam naa ne tey moom da fii dina wàcc ba zéro ça va su fee kon mbokk yi xarit yi dégg ngeen li nga xamante ni Aziz moom la wax nee na tey fii dina wàcc waaye tey Aziz booy wax internet yi lay seetaan parce que dañoo xëy rek gis la ngay fecc ñu jékki-jékki gisaat la nga dugg si téléfilm yi kan mooy Aziz. Aziz Dabala doomu ginnaaw raay la dafa nekk doomu ginnaaw raay boo xamante ne dafa yaru cundóol juddu cundóol quoi ak lu metti mais yàlla daf ñoo dimbale nag jom moom dañ ko am ak fulla ak dignité xam lu ñu bëgg dugg ci milieu d'art bi lu ci mel ni fecci ak film man artiste la parce que fii Sénégal des fois ñoom dañ naan mais lu tax waykat bi di fecc wala lu tax fecckat bi su demee fecc ba si yàgg ñëw way lu tax fecckat bi des fois muy jouer film man artiste la quoi parce que boo demee bay dugg école des arts bu ñu lay jàngal lañ lay jàngal lépp artiste da ngay complet mais Sénégal rek loolu am moo tax man chaque jour tey nga gis ma ci lii suba nga gis ma ci lii gannaaw suba leneen yaa ma gën a xam. waaw kon mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekk ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala dégg li nga xamante moom la doomu Pikine la doomu ginnaaw raay la waaye tey bu ñuy ñëw si sa jaar-jaar parce que comme ni ñu ko waxee rek club du tëb kéwal du tëb doom jëbët tey am na foo jaar ba tax tey foo jaar Sénégal ñëpp xamee la ràññee la tey boo ñuy wax tey tuuti nga résumé ñu sa jaar-jaar. waaw sama jaar-jaar moom damay kontaan ci wax ci parce que daam ku ne xam na ni doomu banlieue moom boo fa juddoo rek mooy li ma la sànq rek doo am dara moom doo judduwaay tamit dara mais jom ak fulo da nga koy am jaar-jaar bi métti woon na ndax ku ne xam na ni mbirum fecc métier fecc fii Sénégal xaw ñu ko respecté quoi waaw xaw ñu ko respecté parce que fii moom booy fecc benn es bi di nga dégg lu ne mais nag loolu moo lay war a mën a pousser nga am jom loolu moo la war a mën a pousser nga am courage pour def waaw métti woon na trop jaar-jaar bi dund nañ ci métti yoo xamante ne daal yaa ma gën a xam mais sant yàlla. waaw ci jaar-jaar boobu parce que dañoo jékki-jékki rek gis la nga dugg ci fecc tey Aziz ci lan nga inspiré wu ba tax nga jékki-jékki na kat man lii lu ma neex la war naa ko def kañ nga ban moment nga ne kat man mi fecc war naa ko war a mën a def. waaw moment bi may dugg ci fecc moom ay 2005 lay nekk ma nekk xale bu ndaw wax dëgg yàlla sama xarit Papa Ndiaye Thioub fang sam laa woon mu doon muy fecc lu naaj di sol lu rafet tamit teg ci man ma koy bëggee ba tey ji dama koy bëggee sama mag Papa Ndiaye Thioub moom nag laa doon topp di ko xool di ko toppandoo dem ba fexe ba jege ko jàng ci moom lu bëree bëri moom Thioub maa ngi koy nuyu au passage Ameth Thioub Amady Badiane Pa Moussa Sonko ñooñu xàll yoon bi ba nga xamante ne tey ji ñu leen di toppandoo ñun nekk seen ginnaaw ba yàlla def tey ji yàlla may ñu benn tur ci aar ñu koy sant yàlla bu baax a baax mais boo bëggee dégg-dëgg daal pour li tax ma am émotion fecci Papa Ndiaye Thioub parce que li fi nekkoon bu njëkk impressionné wu ma woon quoi parce que fecckat yi bu njëkk dañoo xawoon bizarre takk jaaro sol caay takk ndëj mu nekk benn métier boo xamante ne fii nekkuwoon métier noble quoi mais wax dëgg yàlla Ndiaye bi mu ñëwee da ko sensibiliser ak Ameth Thioub ak Amady Badiane ak Pa Moussa Sonko loolu nag man ni ma seen dama judd rek bëgg lu baax ba ma leen xoolee ñu harmoniser ko defar fecc mi ba tey jii ku ci nekk tey jii ñaan nga yàlla jur ku mel ni Papa Ndiaye Thioub wala Pa Moussa Sonko wala Amady Badiane wala Ameth Thioub ku ci nekk tey ji ñaa ngi parce que ñoom yàquñu aar bi quoi macha allah
ñooñu ma impressionné ma dugg ci art rëccu ma ko maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp au passage. waaw dégg ngeen li nga xamante ni noonu la loolu la wax si li nga xamante ni moo ko inspiré ba mu dugg ci wàllum fecc waaye tey ñu jékki-jékki gis la devant chaîne bi. waaw tey macha allah spectacle yu ne ñu fay gis Aziz. waaw tey Aziz nan nga gisee fecc d'abord balaa maa ñëw si Sénégal nan nga gisee fecc ci banlieue parce que bu ñu waxee fecc rek xel yëpp en général ci banlieue la jëm. si waaw garçon Mbengue un jour mu ngi koy wax Eumeu Sène naan fecc moom boo ñëwee ci banlieue fu ci mel ni Pikine toogal fekk nga doon signé contrat xaw ma kan. waaw mais fecc daal bu bëggee dégg-dégg mu ngi avancé. waaw mu ngi avancé fecc bi fi nekkoon bu njëkk moom ak ba léegi ça fait 2 affaire yaa ngi avancé bu baax ku ci mel ni Pa Moussa. non vraiment mu ngi ciy bayee waaram bu baax a baax Pa Moussa Sonko man moom dama koy nuyu di ko sant di ko gërëm du ma taay di ko gërëm quoi parce que moom dafa bokk ñi nga xam ne dañoo dem ba egg namuñu dara doon international ba pare gestu di dimbali ñi ne ci ginnaawam Pa Moussa Sonko maa ngi koy nuyu Papa Ndiaye ci noonu Amady Badiane noonu Amet ci noonu grand yi wax dëgg yàlla fàttewuñu ñu ne ci seen ginnaaw quoi affaire yaa ngi avancé bu baax a baax à cause de ñoom quoi ak Yélu Cuun gis nga li muy préparé Genève ak Wally Seck Yélu Cuun fecckat la woon Yélu Cuun mais xool li mu programmé Genève incha allah le 8 mu nekk loo xamante ne tey jii ndamu Sénégal la ndamu ñun fecckat yi la parce que fecckat moo ko programme ànd ceeg Wally Seck ñu ko ciy ñaanal mais ba bëggee dégg-dégg daal mu ngi avancé bu baax a baax ñu ngi ciy sant yàlla bu baax ñu ngi ciy yor suñuy kër ñu ngi ciy voyage ñu ngi def lu ne ci fecc mi sant yàlla bu baax mais nag Pa Moussa Sonko mention spéciale pour kooku vraiment. mais tey bu ñu duggee ci wàllum fecc boobu surtout tey parce que taxaw seetlu bii passé ay jigéen ñi lañ fi dalal nekk ay fecckat. ñan la ñëwoon. ñoom Feuz ay doomu Kër Massar la ak ki nga xamante ne moom mooy Koumba Tamba ñooñu lañ fi dalal ñu am wax yoo xamante ni bon xawoon na nekk bizarre mais fecc Sénégal suñu dañuy am lu ñuy seetlu mooy yéen boo leen toogee seen biir dañuy gis ni da ngeen di wax diw sama doomu ndey la diw sama doomu ndey la te jalousie bi. dëgg la dafa am jalousie bu garaaw bu am seen biir. mais loolu est-ce que du faux quoi wax loo xamante ni da nga koy wax nii rek te li am si suuf lu garaaw la. hypocrisie rek. mooy hypocrite milieu d'art moo mel noonu. du fecc rek mais milieu d'art. milieu bi moo mel noonu milieu bi moo bëri hypocrite. moo tax man Aziz Dabala boobu doo ma dégg chaque jour ci ay détails parce que li may wax xam naa ko. te damay rus a wax ba pare. damay jomb naa wax ba pare di ci rus a jaar mais hypocrisie bi moom bëri na mais nekkul sax ci fecc ba bëggee dégg-dëgg. milieu yëpp la loolu. milieu yëpp la mais xam nga ñun ñoo ne ci média bi. ñoo ne ci télé bi moo tax chaque jour ñun suñuy bagage day fees quoi. ñëpp ci jot parce que ñun ñooy liggéey ci télé. ñoo ne ci média bi quoi mais hypocrisie moom ba bëggee dégg-dëgg moo tas dëkk bi. da ngay nekk ak ni wax ko sa secret mu jënd toogal a yàq la. te doo ci mën dara. loolu ci milieu yëpp la mais ñun nag soo gisee suñu bopp chaque jour muy exposé wu ci kanamu jaam ñi ñoo ne ci télé bi mais sant yàlla rek quoi vraiment. mais Aziz moo am loo xamante ni aussi tamit Sénégal tey mën naa wax ni problème la fi. mooy tey ñu baal ma sax ci kàddu gi mais dañoo gis fecckat bi li may wax xam nga ko parce que yow mën naa ni macha allah fu nekk dugg nga fa. mais pourquoi fecckat yu góor yi. parfois seen style mu doy waar quoi lu tax loolu. loolu dafa doy waar de. loolu yéeme na taalibi loolu dëgg la loolu xam nga métier. tey ji maçon bi dem di liggéey day sol déguisement. day def ay kii am teg ay jaajam. menuisier bi noonu buy dem liggéey day teg ay jaajam sol déguisement am ñu xam ne kii menuisier la. fecckat bi noonu kenn noonu ñun man boog man Aziz Dabala sama métier li ma permettre dama koy def xooluma ci genre xooluma ci pro l'essentiel damay sauver sama liggéey. parce que tey jii yow mécanicien booy dem da ngay sos yeneen tilim. yeneen tilim yooyu nga teg moo tax ngay fay sa kër moo tax nga yor papa yor yaay ba lijjanti woo ku mu neex ak ku mu neexul. ñun nag suñu métier suñu permettre ñu solo dëgg la nag am na ñoo xam dañuy déborder mais ñëpp mënuñoo yem parce que yàlla moo binte yemalewul. kon yow doomu Adama Ndiaye boo ñëwee da nga bëgg a yemale da ngay doon naa feq. mënuñoo yemale ku ci ne am nga sa yoon am nga sa style am nga droit di liggéey sur sa tenue de travail. loolu nag moom Aziz Dabala da ci appuyer bu baax a baax. du yaa may ñëw ne ma li ngay sol nangam ak nangam damay seet li métier bi laaj ma def ko bu ma ci paree simbi ko bu ma la rombee ci mbedd ni en dehors de télé doo xam ne Aziz Dabala moo nekk nii sa collègue bi ma jël si léegi ci station bi rombante naa ak moom léegi Dakar. wax na ma ko waaw. mais ni may doxee biir Dakar kenn du xam ne xanaa ku am seetlu dëgg mooy xam ne kii këls la mais nag bu ma waree jëriñ ci télé bi moom wala liggéey non lu métier bi laaj dama koy def parce que loolu may xaalis. mais tey bu ñu ñëwaatee Aziz tey parce que sànq maa ngi dégg yaa ngi nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy Papa Ndiaye Thiou parce que Papa Ndiaye Thiou xam nga ni sorante wuñu ñoom Amady Badiane parce que ñoom ñëpp dama leen doon gis mais tey Aziz
est-ce que dëgg fecc fii Sénégal mi ngi fay. fayul en 100%. fayul en 100% parce que métier la boo xamante ne moom xas nañ ba yàq réputation bi mooy lan amul fulla ku ñàkk fayda moo koy def mais ci kaw nga ñàkk fayda rek boo ñàkkee fayda mën na nga ñàkk fayda mais boo ci amee fulla mel ci ni nga war a mel noonu da ngay dem mais boo ci ñàkkee fayda moom da ngay ñàkk fayda fecc nekk loo xamante ne yow mi ci nekk soo ko valoriser wul doo ci lekk doo ci naan boolu taxaw di xaar ñu lay woo doo ci lekk doo ci naan mais dafa bëri fecckat yoo xamante ne du ñu xaar ñu naan leen carte téléphone mais nag maa ngi gis benn avancement ci tabaski bi ñu ngi doon def benn plateau ak TFM Boubsou mais bi ma ñëwee am na fecckat yi ma ci yoo xam ne bi ma leen gisee man dama leen naw parce que am na lu fa jot a xew te loolu xam naa ne fecckat yi kon commencé nañoo yeewu waaw parce que artistes yi des fois yoo am ñoo xam ne dañoo tàmm dañuy dem ba ci plateau bi di lijjanti ku leen feccal te loolu c'est pas normal parce que da ngay jënd sa xam nga ne yow lii nga woy laaj na fecc wool benn Aziz Dabala wala nga woo benn Fatou wala nga woo benn Dégué Junior ànd ak moom fay ko mu liggéeyal la mais bul yow ba ci buntu plateau bi naan ay doo kaay feccal ma non te gis naa boo yi bëri nañoo bañ loolu jour boobu noonu ma leen ci sant di leen gërëm di leen xam ne ni métier la ko métier yëpp nañ ko gëmloo ko am ci fulla ak fayda yàlla mën ñu ci suturaal mais xam nga sànq yaa ngi naan métier bi ngeen nekk ñu si bëri dañ leen ñàkkal fayda parce que comportement yi la comportement yi mais est-ce que tey Aziz fecckat est-ce que mën nañ ko jàppee comme référence si ah mais tey ji yow yaa ngi ñaan yàlla nekk niveau international n'est-ce pas ñooñu nga teg seen bët ay grand ay fecckat yu mag lañ Chris Brown fecckat bu mag la Michael Jackson fecckat bu mag la ah ak ñeneen ay Usher ñooñu ay ndaanal kulli fecc ay fecckat lañ de mais ci biir métier bi ñoom li ma la wax ci école déjà bu ñu lay jàngal dañuy jàngal lépp mais ñoom seen vision fecc la mais dañuy jàngale way ba tax na ñoom tey ji dañuy way dañuy fecc référence yaa ngi noonu kan moo gën a ban star ak Michael Jackson Chris Brown tey jii Wally Seck yaa ngi ji ci seenam tey fecc di chorégraphe damay yuuxu parce que dañoo aar bee toll foofu nekkatul way rek parce que boo woowee ba soon soo ko leen fal spectacle amul sens tey Bercy bi boo fa dee dem te yóbboo ay fecckat amul sens booy def concert te fecckat ñëwul amul sens booy dem Zénith te fecckat ñëwul amul sens ñun ñooy mottali ñun ñooy tax seen bi di am show ñun ñooy tax public bi di yeewu kon ñun fecckat damay bëgg des fois ñuy taxaw di xaar gars yi dañuy woo su ko defee woo boobu ñu la woo di nga mën a fayeeku mais boobu buñ la woowul doo mën a fayeeku loolu kese la mais fii Sénégal xam nga macha allah dañoo gis ni fecckat yi dañoo bëri waaw tey am na ñoo xamante ne comme yow ni ngay xalaatee ne da ngay toog xaar ñu woo la mais am na ñoo xamante ne ñoom dañ naan comme seenu Wally Seck la wala seenu Pape Diouf la dañuy profité jàll ci pour mën a feeñ pour nit ñi xam leen waaw promotion moom boo koy def vraiment am na ñoo xam benn côté condamné naa leen benn côté condamné wu leen parce que promotion boo koy def moom doo xaar ku la woo foo xalaat ne boo fa demee nit ñi dinañ la xam boo fa demee dañ fa jëlee sa wërsëg da ngay dem par étape la rek par étape la moo tax booy tamit du ma leen condamné benn mais benn côté bi du ko jar quoi liggéeyal rek saalu bale yaa ngi fi compagnie yaa ngi fi saal yaa ngi fi am pagaay fecckat bi da nga war a liggéey di compétir 24 heures sur 24 bu ñu la woowee joué ji nga dem joué ji mais nag fecckat yi bëri nañ parce que fii xoolal lu métier bee tekki léegi mu nekkoon métier la boo xamante ne tey ji amul avancement doo ci booy du ci dugg mais métier bi léegi moo tekki moo tax coow li bëri ci comme lamb ji rek tey des fois ma toog dégg lamb ji ñu naan mbëri li leen fay dafa bëri man bu may seeki wax loolu man kaa nga may def mais boo fayu doomu Adama Ndiaye ay millions koo koy fay xar wala béy mais Aziz est-ce que tey nit fecc na Sénégal est-ce que may man xam nga man lu sam problème man gisaguma fi fecckat boo xamante ni fecckat boo xamante ni dañ ni kër gi moom moo ko jënde pourtant am na fi mais tamit doo jënd kër man gisaguma ko da nga may déglu doo jënd kër naan taxaw ci télé bi naan kër gi maa ko moom non mais xam nga Sénégal miiri sax dañuy wax non fecckat bu am kër Papa Ndiaye cu jëndal na yaa am kër ginnaaw police Pikine barki Seydina Muhammad maire Ndiaye Papa Ndiaye cu kër gu baax Pikine te Pikine yomb la am kër amet ci noonu Amady Badiane noonu Pa Moussa Sonko noonu mais am na loo xamante di waxi télé concerné wul public bi ñoom li leen waruloo public bi mooy bëggal leen mais seen vie privée taxaw ñu koy exposé li nga mën a soo ko tey ma xamale Papa Ndiaye cu jëndal na yaayam kër ci fecc barki Seydina Papa Ndiaye lan lay liggéey lu dul fecc kon jeex na mais nekk lu ñuy exposé ci télé parce que concerné wul public bi li ñu sekk ñun lu ñu sekkal public bi mooy bëggal leen mais suñu vie privée ñoom seen yoon new ci mais li nga mën a mosoo koo gis sax moo tax ma génnee loolu Papa Ndiaye ci def na lii Ameth ci def na ko Amady Badiane def na ko Pa Moussa Sonko def na ko mais tey bu ñu ñëwaatee tey Aziz ak ñoom Oumou Sow ak Ndeye Gueye gaay parce que yéen surtout yéen fecckat yi nga xamante ni tey man rek ba amagul kër maa ngi nii yu góor ñi tey boo ñuy wax tey li nga xamante ni dund nga ko ci scène mu nekk loo xamante ni lu la metti la ba boo koy wax sax da lay di wax parce que xam na ni jalousie dafa am seen biir
waa lu ñu dund ci seen moom mu metti wi bari na bari na torop looloo ñu def ay star tey quoi parce que yeneen yàlla bu lay defar day mel ne lu lay yàqal bari na trop looloo tax nit ñi xam ni looloo defar suñu xol ba tax na tey ji lu mënti ñëw ci kaa rek dañ koy tenir quoi ndax yàlla moom bu la waajalee il faut mu am fu mu la jaarale léegi doon ci may tuuti rek loolu nu demee woon noonu non man moom je préfère ñu bàyyi noonu vraiment dimbali ma ngi yàlla rek parce que le passé c'est passé nañ xoolu ne suñu kanam mais dunu naa ci yu métti c'est que pour xale yi nga xamante ni tey fecc moom la ñu bëgg a def métier nga mën leen wax ne leen kat moytu leen nangam parce que li daloon na ma li ma leen di moytuloo mooy nañ wàññi boîte yi fecc kat da ngay ne ci compagnie da ngay ne ci bale comme ku ci mel ni Pa Moussa Sonko mu ngi def Pa Moussa Sonko moo yóbbu fecc kat yëpp fecc kat am na Sénégal yéelu cuun ibbi na Sall lay ananas ibbi na Sall Sall yi bëri nañ fecc kat avantage am mooy muy compétir nañ wàññi boîte de nuit yi ku ci am soirée boo joué nag demal nga joué ji ko mais bu la leen di joué ji woo demal nga dallu suba nga xëy takk sa bagage dem répété ji ku ci mel ni Sall Pa Moussa Sonko nga xamante ne wax dëgg yàlla macha allah lu fa am da koy partage ak ñëpp man mi chaque jour mu woo maanaam wala nga ñàkk fay looy xaar ci ñëw Sall bana maa ngi fépp mais fecckat dinañ wàññi boîte de nuit tey liggéey loolooy avantage fecckat nañ ko moytu boîte de nuit avancé lu kenn mais tey en tant que xanaa nga fay joué ji ak sa mbokk xanaa benn Pape Diouf wala nga joué moom Wally Seck ak gars yi bay joué ji mais comme dem baale ji ni ci affaire yooyu noonu non baax na mais nañ ko wàññi mais tey en tant que tey danseur professionnel tey boo toogee nga dégg tey artiste seen biir di am problème parce que buñu nee waykat dinañ ni fecckat parce que kenn mënul dem bàyyi sa morom tey problème yooyu yow nan nga koy dundee ak boo koy dégg nan la lay def yéen nga xam ne yéen a bokk yéen a war a ànd ngeen am problème seen biir mënut a ñàkk tey ji yow liggéey bi ngay liggéey ni tey des fois mu am malentendu ñuy ànd bañ a lam ñu dëkk des fois dañuy laalante mais li ma leen di xamal mooy chaque jour cas yooyu ba amee nañuy dal mais dañuy gis day répété wu daw ma déglu rek parce que daf ma dal problème yooyu bu amee nañuy dal balaa ngaa jël benn décision tamit xoolaat parce que bañ ak làmmiñ ñoo dëkk mais dañuy laalante man bañu ma xuloo ndax dëgg bañu ma bàyyi ni ndax dëgg mais xuloo ndax yaa fi waxoon xuloo ndax yaa fi defoon xuloo non yooyu détails yooyu moom nañ ko éviter dañ éviter détails yooyu quoi mais bu histoire amee ci diggante nit ak nit da ngay tey dal analyser xool li nga xamante ne mooy sa avantage boo ko defee di la noppal nga def ko waaye am na décisions yoo xam boo ko jëlee du la noppal da ngay gaañ sa bopp après wala nga dem ba ci biir di regretter mais tey Aziz problème bi am ci diggante tey ñu wax Wally Seck ak Pape Diouf yow peut-être fréquenté nga leen ñoom ñaar ñëpp dëgg la te problème boobu noo lay dundee parce que ñoom ñaar ñëpp chaque jour dañuy dégg seen communication ñu naan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te Sénégal yi ñëpp xam nañ ni dëgg am na problème seen biir même buñ ko waxulee am na problème seen biir loolu la Sénégal yi forcé loolu la nit ñi bëgg quoi public bi ak saytaane yi fans yi da nga may déglu rek saytaane yi loolu lañ bëgg mais Wally Seck amul benn problème Pape Diouf man moo ma yar nekk naa ci ginnaawam 6 ans xaw ma 7 ans ba léegi nii dama barki dem dem soirée mu jox ma xaalis bu bari tuddee naa ko fi soirée mu jox ma xaalis bu bari ñoom ñaar amuñu benn problème mais Sénégal ñoo nekk public boo xamante ne ñoom li leen di neex mooy chaque jour diw ak diw songoo nañu yaa ngi dégg ñoom looloo leen di neex Sénégal ñoom ñoo bëgg loolu quoi ñoom ñoo bëgg chaque jour Aziz Dabala ak diw songoo mais Aziz xam nga Sénégalais yi tëbuñu tëb créé parce que tey gis nañ tey ay sorties yoo xamante ni ci côté ku ci ne day am yenn kàddu yoo xamante ne dañ koy dégg te ñu leen di jege lañ kon xam nga foofu tey boo taxee ne problème amul rek day xaw doy waar parce que ki la jege rek am na lu mu dégg ba tax mu wax n'est-ce pas mais man mi ne seen biir man mi nga xam ne des fois ma dem soirée kii def gisuma problème quoi man parce que art bi nekk na loo xam ne dafay yàgg te yaatu te mënoo jël lépp da ngay jël sa morom jël mënoo jël lépp ci art bi man nag wax dëgg yàlla gisuma problème ci Pape Diouf gisuma problème ci Wally Seck Pape Diouf dafa ñàkk ki ñaan ndaanaan ku li fadilil la stafam doon ñoo xamante ne tey ay professionnel la Wally Seck noonu ñoom Ziza Koné
ñoom tal nañ leen lu ñoo nga caag ñaa nga caag mais nit ñi ñooy bëgg yooyu quoi ak des fois tamit yéen seen classe gi média yi ñooy créé yoo xamante ne tey jii xam nga rek mooy loolu quoi. non mais média yi non mais Aziz média yi lu ñu wax rek am na fu ñu ko déggee kon mbokk yi xarit yi gis ngeen yéen a ngi seen émission taxaw seetlu di leen fàtte rek yéen a ngi fii ci Kër Massar ñu nekk ci immeuble bi nga xamante ne moom mooy immeuble suñu kër nekk unité 6 li ñuy def rek Aziz mooy dañuy dem xooli benn clip bi nga xamante ni Aziz fecc na si parce que actuellement nii xam ngeen nag mooy yëngal affaire yi ñu dem seetaani ko ñëwaat fii suñu plateau. Sénégal ci kanam. xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen xale yi bu dara set ay doomu gaynde ngeen coupe du monde ñëpp ko soxla bu leen ko bàyyeeg ñoom jël leen bal bi dugal ko ci jàll ne ko ca rajax rajax ne ko ca rajax rajax hey ano you gonna make it xam naa ngeen na ko defal. waaw mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekkoon clip boobu nga xamante ni Aziz gis ngeen li mu ci fecc mu nekk lu am solo waaye rek di leen fàttali yéen a ngi seen émission taxaw seetlu mais Aziz dafa yàggul dara dama fi dalal benn fecckat moom mu ne ñaanul yàlla am moom fecckat la mu ne ñaanul yàlla am jëkkëru fecckat parce que dafa bëri ay xam nga fi ma bëgg a jëm ay ñooñu noonu daal waaw moom daf ne ñaanul yàlla am jëkkëru fecckat. dëgg la xam nga tey jii ku ci ne am nga droit. ne man bugguma lii. parce que tamit moom mel ne ci milieu bi. xëy na moom am na lu muy gis ba ñemewul fecckat. yaa ngi comprendre. xam nga ñun des fois dañ naan ñun suñuy doom ñun. suñuy doom bëgguñu ñu dugg ci milieu daar waxuma la fecc de mais aar. artiste boobu fi dékki micro ak ku mënti doon danaa la bëgg ma sama doom way bu nekkee waykat la danaa la bëgg ma sama doom fecc bu nekkee fecckat parce que milieu bi moo garaaw dafa danger quoi dafa garaaw. mais garaaw boobu ngay wax xam nga boobu léegi ñi ngi gis yaa ngi ne bu wax ci quoi léegi garaaw boobu ngay wax parce que tey xam nga am na benn jeune boo xam ne day roy ci Aziz Dabala. waaw tey jeune boobu tey am na loo koy mën a wax problème yi si nekk ba nga xamante ne moom bu ciy dugg dina def attention moytu. problème yi moom ba bëggee dëgg-dëgg bëri na ay pont bëri na ay def-def quoi ay def-def. te hypocrisie bi xam nga. milieu boo xamante ne ku ci nekk sa bopp rek moo la ñor. déjà dafay danger. dëgg la nag fii métier bi am tolof. mais milieu bi dafa nekk yow li la dul jaral day jaral sa morom. wala nga jànkuwante ci loo xamante ne tey jii da nga naan su ma amee doom di dugg ci aar muy waykat bi di fecckat bi mais wax bu egg dafa ko moom fecckat boobu loolu mu wax. am na ñun ñii dañ naan bëgguñu ay jabaru fecckat. léegi yow Aziz lu tax bëggoo am jabaru fecckat. muy loolu xamuñu loolu. non léegi tojal ma parce que moom dafa am lu mu wax. léegi yow lan moo tax bëgg am jabaru fecckat. man bañu ma am jabaru fecckat parce que fecckat dañoo bëri ci ute parce que saako ceeb moom mënoo assuré ne saako ceeb bi yëpp amul tànn mënul nekk mënoo assuré loolu yow milieu journaliste yow mënoo assuré ne journaliste yëpp a baax mënul nekk fii milieu yëpp am na ñoo xamante ne tey jii dañoo jóg uniquement di ko sàkkatoo bi dañ koy yàq mais am na ñu baax. mais mu amaat leneen lu xew. mooy gis nañ ni maraboutage bi nga xamante ni dafay am yéen seen biir. waaw dafay am seen biir te Aziz boo ñuy wax parce que Aziz dama bëgg nag xool dama bëgg nga wax bàyyi nëbb bi tey maraboutage bi nga xamante ni dafa am seen milieu bi mu nekk loo xamante ni sax nëbbatuñ ko léegi parce que léegi dafa feeñ carrément. dëgg la léegi loolu est-ce que loolu mën na ànd ak xam nga loo xamante ni dafa war a dem. bu demee ba tey métier nga war si nekk war a mën a gëm sa bopp ne da ngay dem. mais il faut ma def dara nit pour moom mën a jël place am. ñàkk gëm seen bopp rek. waaw ñàkk gëm seen bopp parce que yaakaar naa boo mënee li ngay def xam secret bi mu leer ni yow loo liggéeyul doo ko jëriñoo quoi. boo ko xamee rek doo sonn doo fi nekk di def ay yooyu noonu man boog man Aziz Dabala aw ma jot boobu noonu te xam naa ne tamit musuma dal xam nga tamit nit ki li la dal loolu nga mën a wax musuma sentir ne man def nañ ma dara quoi musuma sentir loolu quoi macha allah yal na yàlla xeb dolli mais musuma sentir loolu mais am na ci mais en général ñi koy def ñëpp ñàkk gëm seen bopp la ñàkk gëm seen bopp moo tax ñuy def ay dem ci ay sëriñ di mortal ak yooyu noonu te man gëw ma loolu ñaani waajur boo ko amee rek gasi amal ñaanu waajur amal ñaanu paa bi ak mère bi boo ko amee rek gasi boo demoon ba màkk kulli banta di ut gàllaat laa la amoo ñaani waajur amul sens. est-ce que Aziz Dabala moo dàq fii Sénégal. yow wax nga bëgg. non mais parce que dama dégg nga fi tudd ay Papa Ndiaye ay Papa Ndiaye Thiou ay Amadou Bayane mais ñooñu xoole yéen léegi ay paa ngeen est-ce que tey Aziz Dabala moo dàq fecc Sénégal. paa yooyu dañoo tax ba mën fecc waaye nag ñu ngi ma koy ji mais man nag assuré gu ma loolu. non Sénégal nag nee nañ man Aziz Dabala
maa fi dàq fecc dama koy dégg mais man nag gaw ma loolu quoi. non c'est que dama bëgg nga confirmer xam nga tey nit ñi mën nañu wax dara fekk loolu amul. nit ñi mën nañ ko fekk moo am. dëgg la mais est-ce que mën nga ma confirmer ni yow yaa dàq fecc Sénégal. mais nit ñi Sénégal kenn moomu leen seen bët lañu yor di xool mën ngaa jënd lu ne mais public bi moom mënoo leen jënd ndax ku ci nekk yaa soxla. di sentir te doo leen forcer loo xam bëgguñu ko. barki Seydina Mohamed doo leen forcer loo xamante ne bëgguñu ko ñoom ñoo dem ba ne Aziz Dabala alias Kelzi bii kat bu dàqul fecc bokk na ci dàq fecc Sénégal te du ma nelaw nag dama ko liggéey ba nii may wax ak yow ba maa ngi wuy appelé répétition laa jëm parce que métier avant tout da nga koy jàng. mën a fecc taxut a xam fecc. mën a fecc. taxul nga xam fecc. fecc dafa am ay région man nag nee nañ mën naa ko ñoom ñoo ko wax public bi nee nañ mën naa ko maa ngi sant yàlla nag bu baax a baax ndax budul dara. prestation yi gën a mag événement yu gën a mag clip yi gën a baax ci année bi. yàlla mu ngi may baaxee ñu ngi ñëw may liggéey ak ñooñu. léegi Aziz kan moo dàq fecc Sénégal. xaaral ma si teel ñeent yi dàq fecc Sénégal. non kenn laa soxla. non dama lay seetlu ñeent parce que man ñëpp laa fi nekkal te man li may dimbali mooy damay partager damay jël ci Paa Moussa Sonko. waaw damay jël ci Papa Ndiaye Thiou. waaw damay jël ci Amady Badiane. damay jël ci Ahmed Thiou. mu des kenn. kan moo des. mu des kenn. kan damay jël ci sama gars yi ñu mu xuj gaa yooyu noonu. kon mbokk yi xarit di leen fàttali rek. ak yéen Fatou Waré yéen a ngi seen émission taxaw seetlu. gis ngeen nag tey ñu fi dalal ki nga xamante ne moom mooy Aziz Dabala mais tey Aziz bu ñu dindee tuuti. wàllum fecc bi andi tuuti li nga xamante ne tey moom mooy Kelzi. waaw. parce que loolu mun si ñàkk bañ a wax Kelzi en tant que acteur. waaw tey Aziz ñu xam la si fecc nga jékki-jékki rek orienté wu ci li nga xamante ne moom mooy bagage u téléfilm yi loolu nu mu demee noonu. waaw artiste da ngay complet man de bu may dem ci casting bi man ñu fecc moom a ñor dëgg la Pikini production. sama patron Aline Ndiaye avant ñëw liggéey maa moom sama papa la sama xarit la kooku avant ñëw am contrat ak foofu noonu sama papa la sama xarit la Aline Ndiaye ak Ndeye Lo dañ ma doon teral avant ma am contrat foofu noonu bi casting bi amee ñu woo ma dégg ci fecc taxoon ma cay dem ma yaakaar ni fecc la biñ ma castiné ku ci mel ne Aline ñoom très dégg Serif Asfati biñ ma castiné ma def ñu ne ma nice ma toog 2 mois après ñu envoyé ma message dama félicitation gars yi jël nañ la ma ñëw def ak ñoom contrat 3 ans Pikini production ma leen di sant di leen gërëm ndax man liñ naan artiste moom boo ko xasee ba nekk rek lu bëri day nelaw ci yow mais boo ko bëggee yee di nga koy yee ma def ak ñoom ay ateliers yu métti lu ci mel ni Serif Asfati ak Aline Badara ak ñoom Trésege ñu dar ma di ma liggéey ak man def ci man loo xamante ne tey jii xaw ma ko mu ngi woon ci man maa leen koy sant di leen ko gërëm mais li ma lay xamal mooy Aziz Dabala du fecc kat Aziz Dabala artiste la te ñu ngi ay projet yoo xamante ne barki Seydina Mohamed nañ dem rek yàlla baax na. waaw mbokk yi xarit yi gis ngeen na comme ni ñu koy waxee rek mais tey ñu gis Sénégal tey téléfilm yi nit ñi dañ ko jël de trop. tey diw nañ ko bër bi waaw mais tey loolu Aziz nan la war dafa am xaalis wala lan kon Aziz ak Sami macha allah am nga xaalis. parce que sponsor yi actuellement ñoom ñëpp dañoo daw dem si téléfilm yi. waaw parce que tamit nag daa tekki moo tax. xamuñu woon yoon bi parce que fii Sénégal li ñu gënoon tardel mooy dañoo amoon complexe seetaan suñu bopp dañoo amoon complexe quoi gars yi amoon nañ talent bi yàgg na fee nekk de mais ñun balaa ñoo mën a sant suñu bopp rek dem na seetaan télénovelas yi dem seetaan yeneen série quoi te fii artistes yi fi nekk capable nañu raw loolu la preuve gis nga di kon nu mu def ak yeneen yi fi nekk dañ koy yéex a cons nag quoi mais sant yàlla ba léegi sénégalais yi xam nañ seen bopp le fait que ñu yàq seen temps ci beneen série dañuy toog seetaan seen doomu réew seetaan seen mbokk ak seen xarit ñu leen ci sant bu baax a baax a baax mais Aziz Dabala daal bu bëggee dégg-dëgg def na casting ñu jël ko ci dikoon te macha allah rëccu ma ko. Aziz ci li nga jot a dund xam naa moom mooy nekk dernière question bi li nga jot a dund ci milieu art wax nga léegi ne sa papa dalaa ñaanal sa yaay dalaa ñaanal waaw tey lan nga dafa gum ci art nga teralee ko say waajur ba soo koy wax day nekk loo xamante ni lu tuuse la bëgguma ko sax di wax ci télé bëgguma ko di wax ci télé parce que man xam nga yow émission yi am na dinañ defaat beneen émission nga ne sama kër yaay pas sama kër parce que looloo dàq quoi parce que man dama fi nekk naan ay def naa li sama papa non je préfère nga dem sama kër famille man nga jox paa bi micro wala nga jox mère bi micro wala nga dugg ginnaaw raay Pikine ginnaaw raay def micro téléphone nga def loolu noonu boo ko defee ci la may neexee quoi ban kaddu la sa yaay daan wax wala sa papa daan wax ba nii moom nga toogaale te soo koy xalaat rek dalay yokk doole muy jom ak fula ak fayda ak dignité sama dernier maa ngi koy def wax sama dernier interview
bi ma def ci Ndiolé ak Pape Diouf bi ak kii parce que kii dafa na ma yéen Wally Seck da ngeen daw ci Wally Seck yéen ñëpp ndax Wally Seck day joxe xaalis may ak mën a maye xaalis mais ñun amuñu dara dañoo judd ci ndóol mais am nañ fulla am fayda ci lañ ñu yar Aziz Dabala foo nekk sama papa ma wax loolu ak foo mënti nekk bul faat waxtu del julli waxtu juróom leneen loolu nekk garaawu mais man del ma julli waxtu juróom te sama ménagère yi nii xam na ma man toxuma ci dara yu ñàkk fayda yaay tamit noonu samay mbokk tamit noonu barke loolu kese la mais ay dem ci Wally Seck ndax xaalis ak yooyu non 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 Pape Diouf la may teral barki démb woon yàlla ma mujjee teral barki Seydina ma xaw Wally Seck tamit noonu mais nag loolu yóbbuñu foofu liggéey moo ñu fa yóbbu bu liggéey ba jeexee dañuy toog suñu koy eggal suñu carrière solo loolu la quoi tey bu ñuy ñëw tey ci li nga xamante ne tey moom mooy projet yi nga xamante ne Aziz Dabala moom moo nekk ci kanamam waa projet yi ñu ngi ci parce que maa ngi waaye sargal Pikine sargal Pikine ginnaaw waay ah ok xam naa yéen après di ngeen ci jot ndax war ngeen caa ñëw maa ngi waaye sargal Pikine parce que coow lu ñoom la ginnaaw raay ñoom ñoo ma tette ñoom ñu ma nekk a gëm balaa kenn di ma gëm boobu dégguma Aziz Dabala boobu dégguma Këls ginnaaw raay maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne waaj leen ndax nag loxoy ko doon del wee solo jàppale ngeen ma bëgg ngeen ma am ngeen fi ngeen ma teg tey ji buntu Pikine boo fa tooxalee rek na ku daaxal fecc Pikine fecckat mag ba kan la Aziz Dabala la ñuy wax liggéeyu ma ko yéen a ma jàppale parce que jàmbaar amul ku ñu dimbale fi am maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen waa Pikine di gërëm Ablaye Timba monsieur le maire di gërëm Isaaxa Diop di gërëm Amath Sène suñu champion bi Ama Baldé Boy Niang gaa yëpp Ablaye Diop maire maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di sant Ama Baldé sama xarit ak Pape Ñambe sama gars yëpp maa responsable politique yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di sant Thierno Ndom barki démb lañ jóge sa kër nga jàpp ci AS Pikine Danse maa ngi leen di sant ñoom ñëpp di sant Alioune Ndiaye Pikine production maa ngi koy sant bu baax sama papa sama xarit sama doomu ndey di ko ñaanal nag projet yi mu war a am moom Alioune Ndiaye yàlla na ci yàlla def xéewal ndax baax na ñàkk nekk ñaan 3 ans nga nekk koog nit musu ñoo saaga musu ñoo xas musu ñoo wax dara moom Alioune Ndiaye mention spéciale di sant ñëpp di sant Mbaye Ndiaye sama ménagère sant chauffeur bi Talla nga xamante ne dëgg neexul fu ne laay dugg ak moom maa ngi sant ñëpp di sant samay fecckat groupe Dabala maa ngi leen di sant Dabala famille maa ngi leen di sant sama jigéen ñëpp ñoom Ndeye Khady Maguette Seck Nabou Lay Balla Ndiaye Samba Nguer ñooñu nga xamante ne bu ñu laalee Aziz Dabala rek dëgg neexul dañuy jooy dëgg neexul kontaan naa gars yi am leen jàmm yéen ñëpp am leen jàmm gars yi waaw mbokk yi xarit yi li leen andiloon seen émission taxaw seetlu gis ngeen tey ñu dalaloon fii nga baal ma de sama xarit bi nekk États-Unis nga xamante ne moom may oto Pape Medina dama koy nuyu di ko ziar Pape kontaan naa ci yow barki Seydina wax mbokk mi yaay daba ak rakki yow bul tiit bul jaaxle maa ngi sa ginnaaw bul tiit bul jaaxle borom États-Unis na mu ma dara ndax yow sama xarit bi kontaan naa gars yi jaa ngeen jëf. waaw kon mbokk yi xarit yi man tamit may jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ni moom laa dalaloon fii tey muy Aziz Dabala waaye du ma fàtte tamit ki nga xamante ne moom mooy ménageur am di Mbaye Babacar moom sama doomu ndey la. ak moom tamit dama koy jaajëfal bu baax a baax. du ma fàtte nag saa su nekk ñi nga xamante ne émission taxaw seetlu dañ koy topp may nuyu rek ki nga xamante ne moom mooy Nuneta depuis Paris du ma fàtte Abista depuis Liberté 6. sama gars yi nga xamante ne nag ñoom ñi ngi nekk ba Brésil nga xamante ne sama émission yëpp dañ koy topp muy ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Ansou ak Mot Thiaw du ma fàtte Cheikh Diouf ak Cheikh Diouf ñi ngi nekk si Ponto Grosso Ponto Grosso lañ nekk ci waaw Ponto Grosso lañ nekk ñoom ma leen di bëggee bu baax a baax du ma fàtte nag mbokk ya xarit yi sama waa groupe Brésil waroon naa fa dem de Brésil ne dégguma leen de fu ngeen toll dégguma Brésil fu ngeen ne ay ñoom moo di yëngatu leen bokk sama gars yi continuer waaw mi ngoog mbokk yi li la leen andiloon seen émission taxaw seetlu mbokk yi may nuyu ñoom Baba Ndoye ñoom Ndiaye Kantas ñoom Oumy Ndiaye sama gars yi maa ngi leen di bëggee du nuyu ñi nga xam te ñoo nekkoon ci cadrage bi moom bëggul ku wax turam mais su ma nee Adama rek moom dina xam turam mais remercier Katouche ñoom Amir ñoom Waagaan damay remercier ñëpp ak ki nga xamante ne moom mooy Buna Lessar mbokk yi xarit yi lii la leen andiloon émission taxaw seetlu moo koy tëjee ak benn clip bi nga xamante ni ki nga xamante ne moom mooy Këls jaar na ci ñu dem seetaan ko di leen wax rek ba beneen yoon mooy sant yéen télé maa ngi leen sant bu baax parce que mooy li ma wax ci commencement bi rek yàggoon nañu ko bëgg mais teel ko yàlla dogal maa ngi leen di ñaanal di leen xamal ni man moom pare naa pour lépp fu ngeen ma woo damay ñëw maa ngi préparé benn événement boo xamante ne nag yéen nañ ci jóg lu bëree bare yéen télé am leen jàmm sa kaw sa kanam ci lu baax barki Seydina Mohamed man yéen laa gëm am leen jàmm am leen salaam bu leen ko la ku leen laal la ñëw leen kalaame ko Aziz Dabala alliance Këls
xanaa kon ay wax day jeex. kon mbokk yi mi ngi wax dégg ngeen Aziz li mu wax moo ak IM Télé ci kaw ci kanam kon mbokk yi li na leen andiloon seen émission taxaw seetlu fii ci Kër Massar nekk première chaîne de la banlieue Katouche émission bi tey yow laa ko may Katouche parce que coono bi yëpp moo ko daj ak nu nita mbokk yi xarit yi allez bye bye beneen yoon